أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, suñu mbokkuñ bokk ak daara ji di Serigne Touba kenn la te ñu duppee ko ci Nuuru Daarayni. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci bis bi, ku ci nekkit di ko jox wàccuwaay gamu yelloo. di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaare di ko jiital ci niñ ju tedd ñu bokk ak liggéey bi. waaye noonu la ñuy ñëwee ci suñu ñaareelu leeral jëmale ko nag ci ngëneelu gàmmu ak képp ki nga xamante ne sax nga di dundal guddi gàmmu ak foo mënti nekk. sëriñ bi nag bind ci yaatal ci lool mboolem lu ci nekk ci ay xar baax, waaye lépp rek ñu bëgg ko sukkandiku ci xasida gi ñu nekk doon ko ijjantu muy xasida Jazbul Xulub. comme nuñ ci jàllee woon ci tàmbali doon ci misaal guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, mboolem li ci xew rek ci ay xarbaax sëriñ bi lépp da ko indi ci xasida gi. waaye lu ci ëpp solo rek mooy lu ci nekk lu ne ñi def ci ak jàngat gën cee bàyyi war xel. kon tey noonu la ñuy dikkee indi it li nga xam ne day tawféex. guddi gàmmu nag làq yooyee tawféex, ndax it dañ ciy jukki lenn rek ci ay bayit. diggante bu sëriñ bi di wax ni baada salaatin la tazul bil aali wa sahbil udul wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. mu tawassul ci sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu borom dolli ko xéewal ak jàmm goo xam ne du dañ day sax. loolu nag suñu borom tasaare ko ci ay njoñam ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne danga bokk ci waay maandu yi. te it suñu borom leeral yoonu islaam ci moom Cheikhul Khadim te loolu suñu borom fayee ci lu dul benn noonoo, ci lu dul benn mettital. salli wa salliman ala man xaaza mawlidan jala li xayrina zawil qila wal tataqabbal xidami. mu tawasul ci sallallahu alayhi wa sallam ndax it xasida jës bu nañ bàyyi xel leen mooy day xasida sukuru, di xasida madduxu, di xasida tawassul, xasida salaatu ala nabi. yooyu yëpp da ko làq, kon loolu jar na bàyyi xel. mu tawassul ci sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñu borom dolli ko xéewal ak jàmm ku sax, moom mi nga xam ne moo làq bis bu màgg muy bisub juddoom moom sallallahu alayhi wa sallam, bis bi nga xamante ne suñu borom si lañu dàqalee waaye bañ yi muy iblis ak ay gaayam. te it ci loolee la ma suñu borom nangulee sama liggéey man Cheikhul Khadim. mu dikk nag ci worma gàmmu ak màggaayu gàmmu ak it lépp loo xam ne dafa war ci bisu gàmmu. moo tax mu ne mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bihi ziyaadul minnati li muxlisin muazzimi. sëriñ bi muñ ñi xamal ni moom sallallahu alayhi wa sallam bis bu mu juddoo wala boog guddi gu mu juddoo guddi gu màgg la, guddi gu ñu barkeel la muy guddi gàmmu. guddi gu ñu warmal la
waaye mu nekk guddi goo xam ne màggal ko dafa warteef la comme waa jiitu yi, ndax gaa yu baax yi ñoom daan nañ ko dundal. te it dégg nañ ci ak xissa ñu jëlee ko it fu wér ñu ne sëriñ bi daan na ànd ak maamam mooy maam Asta Walo Mbàkke di dundal guddi gàmmu. nga gis ni kon mag ñu baax ñooñee dañ ko baaxoo woon. nga gis ni moom da cee roy maamam comme ni mu ko daan àndalee maamam daan ko dundal avant dara. kon nga gis ni waaye jiitu yi muy mag ñu baax ñi daan nañ ko dundal ci bu njëkkoon. waaye ba tey mu ñuy xamal ni dundal guddi gàmmu lu ci ëpp solo mooy nga dëppale ko ak sunna. moo tax mu ne ta'zimuhu bi sunnati, kon warees nañ koy màggal ci sunna, lépp ñu teg ko ci sunna. ndax sëriñ bi mu ñuy xamal ni loolee nag la suñu boroom duñu wommatee duñu jëme àjjana, te ci loolee lay dollee suñuy xéewal. waaye lépp rek mi ngi bàyyikoo ci moom suñu boroom muy aji màgg di aji sell. kon loolu it jar naa bàyyi xel ñu xam ne fépp fu waay nekk di fa dundal guddi gàmmu na ko dëppale ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci loolee la ñu suñu borom di wommatee diñu jëme àjjana, ci lay dollee suñu xéewal. faman yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. faman yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badren bi xayri wahami. fa kullu man anfaqa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami. fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayril wara mu fahami. kon ba tey mu ñi xamal ni képp ku sax di dundal guddi gàmmu mooy guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, moom mi nga xamante ne mooy suñu yeneenti di buntu képp ku bëgg a jóg ci buntam ngay jaar. kookee nag ku koy màggal ku nekk suñu boroom du la xisaab ëllëg, te dañ ci amee worma aku màgg, suñu boroom dana la wormaal. mu ñuy xamal ni ba tey képp ku sax di dundal guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna moom muy gën gi mbindéef moom Ahmad, muy guddi gàmmu. sëriñ bi nee na danga bokk ci waay sahiid yi. buñ ne waay sahiid yi rawatina ñi nga xamante ne dañoo bokkoon ci xare Badar, ñooñ la ñuy woowee shahid. buñ ko waxee mooy ku bokk ci xare ba pare faatu ci biir xare bi. kon kuy dundal guddi gàmmu di nga am darajaay shahid. danga mel ni danga fekkee xare Badar fi ñu koy xare nga bokk ci ba pare faatu ci, kon daraja joojee ngay amee. waaye ba tey mu ngi ñuy xamal ni képp koo xam ne da cee dépensé alalam moom guddi gàmmu, ndax it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day aji tedd, waaye lépp it nga defee ko ci sa teeg bakkan ak ci ak sell, ci lu dul nag benn ëppal. kookee nag mu ñi xamal ni suñu boroom dana la fay ci sag daraja ci jëf ji nga jëf. mu mel ni danga fekkee xare Xunayni ak xare Badar, kon bokk na ci darajaay képp koo xam ne dépensé nga sa alal ci guddi gàmmu, lépp nga jagleel ko sallallahu alayhi wa sallam ci luy taaral guddi gi. sëriñ bi nee na suñu boroom dana la fay ci ak koom, waaye it ba tey ci noonee
di nga am darajaay ku fekkee xare Xunayni ak xare Badar kon loolu it doy na sëkk ak tawféex waaye lu ci ëpp solo rek mooy nga dundal ko ci sunna lépp it nga def ko ci ak sell lenn nu ngistal bañ ci am faman yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu hada indal xisaabil mufximi fa kullu man qad qaddara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimul busra wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'il ummami kon ba tey sëriñ bi mu ñi xamal ni képp koo xam ne dundal nga guddi gàmmu muy guddi gi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna moom mi nga xamante ne it mooy buntu njub moom yéent bi kookee suñu borom du ko xisaab ëllëg xisaabu ña nga xam ne bu yàlla taxawee bisu pénc dañuy mel ni ku luum kon ñooñee duñ ci bokk waaye nga gis ni loolu da ko taw kit da ko gën a féetaliwaat ndax indi woon na ko waaye ba tey ma ñee xamal ni képp koo xam ne teewe nga di dundal guddi gàmmu guddi nga xamante ne gën gi mbindéef ci la gane àdduna di ko màggal nag ci ak mbégte lépp loo xamante ne ñamu suukar la wala lépp loo xamante ne dafa jëm ci ndawal moo tax mu ne bi sukkarin aw laxamin kon mu ñee xamal ni kookee nag bokk na ci ay darajaam mooy su dana texe goo xam ne texe gu sax la ci ak mbégte te kookee du dajeel benn coono du dajeel lenn lu koy lor te dana bokk ci ak tawféexam mooy bis bu suñu boroom di xisaab jàmm ñi di ñu dajale muy bisu pénc kon kookee dana bokk ci waay mbég ñi dana bokk ci waay texe yi te du dajeek benn coono kon ñu xam ne guddi gàmmu képp koy dundal ci ak teewlu waaye di ko dundal ci di ko màggal lépp lu jëm ci ñamu suukar wala ndawal kookee dana sax ci mbégte goo xam ne day ak texeem du dajeek coono bis bi nga xamante ne suñu boroom ci lay sayit suñuy jëf sëriñ bi mu ngi wax ni ba tey faman taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjalan fa habba xayraati ahlil immami kon mu ñi xamal ni képp koo xam ne danga waajal ay ñam ci guddi gàmm jagleel ko ñi nga xamante ne amaana dañuy jàng dañuy zikkar moo xam kuréel xasida yi la moo xam duruskat yi moo xam ñu sax ci salaatu ala nabi yor seen kurus di teewlu kon ñooñee képp ku leen waajalal ak ñam ci guddi gàmmu yow da nga am yiwu gaa yu baax ñi muy ahlul himma gaa yi nga xamante ne seen yitte dañ ko joxoon suñu borom kon ñooñee yiw gu leen yàlla doon fay dañ ci bokk kon loolu jar naa bàyyi xel kon képp koo xamante ne yaa ngi waajal ay bernde jagleel ko ñi nga xamante ne dañoo sax ci salaatu ala nabi rawatina kuréel xasida yeeg yu ni mel kon kookee suñu borom dana ko fay comme yiw gaa yu baax yi waman ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabaarukan fa sayyara numuwahu bil fadami waaye mu ñuy xamal ni ba tey képp koo xamante ne jàng na lenn moo xam salaatu ala nabi la def moo xam yor na xasidaam di durus moo xam am na yëg-yëgu barkeelu mu jóg barkeelu ak lu mu mën a doon rek koo koy sax ci loolee ngir dundal ko ci guddi gàmmu sëriñ bi nee na sabab bi mooy barkeelu mu ne kooku nag dina gis ak xéewalam dana gis ak darajaam ju kawe incha allah
kon képp koo xamante ne amaana jàng nga ci dara ci mbooleem lu baax rek ngir barkeeloo ko incha allah di nga gis sa daraja tey da nga gis sa xéewal. mu del di wax ne wa in ala ma in quri mawlidu xayril basari fa surb bil mutahari yakuufu kaydal muragami yunawiru qalba sharab min zalika al ma bil mujab wal qalba yuhyi duna ab wa an saqa in yaxtami. sëriñ bi mu ñuy xamal ni ba tey képp koo xam ne ci guddi gàmmu amaana danga jël ndox wala kaasu ndox ñaan ci ngir naan ko ak barkeeloo ko ne kaasu ndox boobee dana laabal say cër te it dana la aar ci pexey seytaane. nga gis ni kon loolu it baaxoo nañ di ko gis lu mel ni guddi gàmmu amaana bu kuréel xasida yi di jàng parfois ku ci nekk da ngay root sa biteelu ndox teg ngir it buñ jàngee ba pare ñoom ñooñee ku ci nekk tufli ci. kon sëriñ bi mu ñuy xamal loolee dafay aar nit ki ci pexey seytaane te dafay laabal say cër te it dafay leeral sa xol leer goo xam ne mu ngi bàyyi ko ci suñu boroom te daf lay dundal say cër ci loo xam ne amul benn coono te daf lay aar ci ak texeedi. kon yooyu yëpp dafa bokk ci ngëneelu gàmmu. kon ñu bàyyi xel ni ndox mi nga xamante ne amaana nit jàng na tufli ci ngir barkeeloo ko kon loolee daf lay aar ci pexey seytaane day leeral sa xol ci naan gi nga koy naan te it day dundal soru ci lu dul benn coono daf lay aar ci ak texeedi. kon loolu jar naa bàyyi xel. ihyaa'u mawlidul basir yaxmil iyaala wa duyur fihi sifaa'un li sudur li kulli haadin yantami. kon mu ñuy xamal ni dundal guddi gàmmu muy guddi gi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna dafay aar njaboot gi ci kër yi, dafay saafara dënn yi ci képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci yoonu njub muy yoonu sallallahu alayhi wa sallam. kon dundal guddi gàmmu moo xam sa kër nga nekk yaag say doom di ko taxawee ci ak sell ak lu baax kon loolee dafay aar njaboot gi ci biir kër yi, dafay saafara dënn yi ci képp koo xam ne danga askanoo ci yoon bu baax muy yoonu sallallahu alayhi wa sallam. kon yii yëpp dafa bokk ci ngëneelu gàmmu mu nekkit loo xam ne jar naa bàyyi xel, nekkit loo xam ne jar naa waajal ci ak xasdu mooy jublu li wajihillah, waaye am ci ak teewlu am ci ak sell lépp ñu dëppale ko ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbooleem lu baax rek danañ ko ci làqee. kon yooyu yëpp dafa bokk ci ngëneelu gàmmu. kon ñu ngi tubaat ci kàddu yu baax di ci jégaluwaat bu baax ñu xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko bu dee njuumte la ñu ci tuuba ñëpp, lépp loo xam ne wax nañ ko bu dee luy jariña la ñu santee ko suñu borom. wa aqiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil aalamiina.